من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من علينا بمحصة خير البرايا وجعل التمسك بسنته عصمة من الفتن والبلايا. أحمده وأشكره وأستغفره وأسأله الثبات على السنة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، نحن الآن في أواخر أيام شهر ربيع الأول، شهر الذي كرمه الله بولادة خير البرية التي اصطفاه الله من الخليقة، رحمة المهداة والنعمة المجتبة، إمام الأنبياء وأفضل أهل الأرض والسماء. فيا عباد الله، سوف نتحدث اليوم إن شاء الله عن السنة وأهميتها. ذكر العلماء رحمهم الله أن السنة هي ما آثر عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تحرير أو صفة. فالسنة سارعة لكتاب الله تعالى ومبنية له، كما قال جل وعلا: وأنزلنا إليك الذكرى لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. إذن فالسنة لها أهمية عظمى، إذ لولا سنة ما عرفنا تفصيل الصلاة مثلا وعدد ركعاتها وأوقاتها. فالقرآن الكريم أيها الإخوة أجملها فقال: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ومن دلائل أهمية السنة قوله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الحكمة هي السنة، الحكمة هي السنة. وآيات في عصي على السنة كثير، منها قوله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقرن سبحانه وتعالى طاعة الرسول بطاعته، فقال جل وعلا: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وفي الحديث قال رحمه بأمته عليه الصلاة والسلام فيما رواه مسلم عن جابر رضي الله عنه: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تدينوا. كتاب الله، سأل مالك وخيره كتاب الله وسنتي. نعم أيها المسلمون، لقد بعث صلى الله عليه وسلم والبصرية تعيش في السلام من دامس كفر وشرك وسنية وسلم ودلالة وجاهلية، فأخرج الله به الناس من الظلمات إلى النور. أيها الإخوة، لقد ترك مصطفى صلى الله عليه وسلم أمته على مهجة بيضاء، وهي طريقة المسلى واضعة صفاء ونقاء، ليلها كنهارها، لا لبث فيها ولا قمودا. وما مات عليه الصلاة والسلام
ইল্লা ওয়া কাদ দাল্লা উম্মাতাহু আলা কুল্লি খাইরিন ইউকাররিবুহা ইলা আল্লাহ তাআলা ওয়া আসরাহা মিন কুল্লি শাররিন ইউবাঈদুহা ইলা আল্লাহ তাআলা ওয়া লিসা ক্বালা আল্লাহ তাআলা ইয়া আইয়ুহা আল্লাযীনা আমানু আতিউ আল্লাহ ওয়া আতিউ আর-রাসূল ওয়া উলিল আমরি মিনকুম ফাইন তানাসাহতুম ফি শাইইন ফারুদ্দুহু ইলা আল্লাহ ওয়া রাসূল ইন কুনতুম তু'মিনুনা বিল্লাহি ওয়াল ইয়াওমিল আখির ওয়া ফিল হাদিস ক্বালা আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম উসীকুম বিতাকওয়াল্লাহি তাআলা ওয়াস সামঈ ওয়াত তাআ ওয়া ইন কানা আবদান হাবাসিয়্যান ফা ইন্নাহু মান ইয়াইশ মিনকুম فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعدوا عليها بنواجس وقال من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم আলহামদুলিল্লাহ الذي ارسل رسوله بالهدى والدين الحق ليشيره على دين كله وكفى بالله شهيدا والصلاه والسلام على من ارسله رحمه للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد mbokk julit ñi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi dal ci di len nayu waye di len dokkel ci aljuma bi di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala lepp lu ñoko jaamu yonne ko yalla nangul di fasiyene waxtaan ak yeen ci mbir mu am solo ndax rere wuñ bir ne ñu ngi ci fan yu mujju ci rabi'il awwal wer bi nga xamne yalla terale nako gane jeeg gan gi mbindef sallallahu alayhi wa sallam muy weru mag nak nga xamne bu ñewé danañ ci fatali yonent bi alayhi salatu wa salam ay jikkom ak ay melokanam jikko yoyu nga xamne nak mom lañ doon netti ci biir gamo yi ci biir conférence yi da ngay fexé ba jikko yoyu nga jël ci benn jikko di dund ak mom diiru at ni ba heure bi nga xamne mo ko formation del ci wax ndax benn jikko ci jikko yonnati bi ali salatu wassalam boko dundé rek da yobahaale jikko yépp ndax mom lepp ma baax ndax borom bi subhanahu wa ta'ala moko préparer bopam kon benn ci jikko yoyu nga xamne moy jikko yonenti bi nga xamne mom la baye ay sahaba sahaba yi tam di dund lola benn jikko yi nga fexé nga jikko ba am bi del choix bu ko defé rere wuñ bir ne ab julit boone yonenti bi bo tuddé yonenti bi sallallahu alaihi wasallam nga tuddu turam rek ndax lay wax sallallahu alayhi wa sallam way sa yo ko ne no mel ak sunna bu boba leneen lay wax te sunna dañ ko wara xam gestu lan moy sunna tek nañ imam faal nek di ko faraxal ci ma sha Allah kon wax nañ ne yalla moko tanal bopam jox ko ay jikko yo xamne jox ko ken jikko yoyu mom la ay sahabaam doon dund sahaba yi dem ñu baax ci suñu sëriñ yi di dund lool kon ñi nga xam ne dañuy contre sëriñ di wéddi sëriñ dañ xam dañ demul ci seen bind seen ñëpp ñu ngi ko teg ci sunna kuy wéddi sëriñ da nga liiru li nga xam ne mooy njàngam sëriñ bi waaye soo ko liiree seen yépp sunna ci la teg
kon bu ñuy firi sunna mbokk yi dañ naan lu jogee ci yonent bi alayhi salatu wasalaam moo xam yonent bi lu mu wax la bàyyi fi, wala lu mu jëf la bàyyi fi, wala loo xam ne nit jëf na ko ci kanamam mu saxal loola wala aw melokaan mu noppi ca loola, xam ne loolu lu baax la, lu mat a royal. Kon bu ñuy firi sunna dañ naan moo mooy nga fexe leeral téeréb yàlla bi, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ne ñoo wàccee ci yéen alquran. Alquran boobu li tax ñu wàccee ko ci yéen mooy li tu bayyina linnaas, ngir ñu leeral nit ñi la nga xam ne moom lañ leen wàcceel. Kon alquran dañ ko war a firi, fara fànke ko, waxal la yow doomu aadama bi soo defee lu baax ëllëg koo jëm, soo defee safaan bi ëllëg koo jëm, alquran moo la koy nettali. Kon sunna am na njëriñ yu am solo. Bokk na ci njëriñ yooya moo ñu waxal nan la ñuy jullee moom sunna, ndax alquran dafa def yax bi ne aqimu salaata wa aatu zakat, joxe leen julli juróom waaye na ngeen joxe asaka. Léegi nag alquran sunna mooy ñëw leeralal ñu nan la ñuy jullee, nan la ñuy joxe asaka, nan la ñuy ajee màkka ak yeneen ponk yi des. Kon sunna moo ñëw leeralal ñu loolu. Kon mbokk yi sunna kon niñ ko waxee moo ñu leeral ñu julli nan la ñuy jullee, moo ñu waxal rakka yi ñaata ñu rakka la ñuy julli ci julli bu nekk, moo ñu leeralal waxtu wa nekk lii lañ ci war a julli, waxtu sàngam ñu ngi war a julli waxtu sàngam. Kon sunna moo ñu koy leeral. Bokk na ci njëriñu sunna mbokk yi borom bi subhanahu wa taala moo wax ne laqad manna allahu ala almu'minina is ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Yàlla day baaxee na jullit ñi ba mu yónnee ab yonent boo xam ne ci seen biir lay jógee, ndax moo ñu ko wax ci alquran ne suratu tawba ne laqad jaa'akum rasulun min anfusikum. Ab yonent ñëw na boo xam ne ci seen biir la nekk, ci seen biir la bàyyee ko. Kon yàlla baaxee nañu ba mu bindee ab yonent, wàccee ab yonent boo xam ne ci suñ bopp, ci suñ biir la bokk. Nee na yonent boobu ba mu ñëwee daf ñuy leeralal téeréb yàlla bi, dañu xamal sunna, dañu setlal, te fekk loola balaa muy am fekk nañu ngi ci ak cant. Kon aaya yi nga xam ne mbokk yi day tegtal njëriñu sunna bari na. Bokk na ci borom bi subhanahu wa taala wax ne wa ma aataakum rasul fakhusuu, lépp lu leen yonentu yàlla bi indil na ngeen jàpp loola te jëfee ko. Waaye wa ma aataakum anhu wa ma nahakum anhu fantahu, wa ma nahakum anhu fantahu, lépp lu leen yonentu yàlla bi tere na ngeen ko bàyyi, xam na seen njëriñ newu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala boole wante topp yàlla mooy topp yonent bi, mu wax ne wa atiu allaha wa atiu rasul laallakum turhamun. Na ngeen topp yàlla waaye ngeen topp yonent bi, mën naa am su ngeen defee loolu ëllëg ngeen bokk ci ñi ñuy yërëm ëllëg yonu ci yàlla boo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne maa ngi leen bàyyil benn mbir, maa ngi leen bàyyil mbir moo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk suma gannaaw. Mu ne loolu mooy téeréb yàlla bi. Waaye ku ñuy wax Malik ak keneen ku dul Malik yokk ci ne kitaab allahi wa sunnati,
na ngeen jàpp ci téeréb yàlla bi, jàpp ci suma sunna kitaab allahi wa sunnati. Mbokk jaam yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ koy yónni booba da fi fekk nit ñaa ngi ci biir lëndëm, waaye ñu ngi ci weddi yàlla, ñu ngi ci bokkaale yàlla ak jaamu xërëm, waaye ñu ngi ci tooñante ci sunu biir ku man sa morom daal di ko faagaagal. Yonent bi daal di ñëw war ñoo génne ci yooyu yépp, génne ñu ci lëndëm ak kéeféer, dugal ñu ci leeru gëm yàlla. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fiy bàyyee koo daf ñu bàyyi ci digg yoon boo xam ne dafa leer nañ. Laqad taraka mustafa ummatahu ala mahajjati bayda, nga xam ne mooy yoonu exemple, mooy yoon bi nga xam ne soo ko jaaree te wàccoo ko àjjana nga jëm. Loolu la ñu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi. Waaye yonent bi demul jox ñu gannaaw lu dul moytaleekuloñoo lépp loo xam ne, moytuloo ñu lépp loo xam ne daf ñuy soriloo yàlla, jëf joo xam ne suñu ko defee dana tax ñu sori yàlla. Waaye itam moo ñu bàyyi loo xam ne, jëf yoo xam ne suñu ko defee jege yàlla. Kon kooku wàccoo na ak ñun, ñun ñoo ci des. Fi ñuy tëjee mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bés dafa dajale sahaaba yi ne leen maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla, maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla, te ngeen di dégg waaraate di topp la ca baax, waaye ngeen topp yàlla. Ndax doonte kat jaam boo xam ne dafa bàyyi ko abas te ngeen jiital ko mu nekk seen kilifa, na ngeen topp ndigal feeg digalul leen loo xam ne dana safaanoo ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Fa in kaana abdan habasiya, yonent bi nag ne leen képp ku dund suma gannaaw da nga gis wuute bu bari, rek waay bu boobaa yéen jàpp leen ci suma sunna, bu wóote bu bëri jàppal ci suma sunna, jàppaleen ci suma sunna ak sunnaay ñi nga xam ne ñoo ma wóotu suma gannaaw. Nee na na ngeen ko jàpp def ko ci seen jéggi yi, ndax bu boobaa jàpp sunna daay jafe lool. Yonent bi ne na ngeen ko dekk ci seen jéggi yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana maaya fil janna, nee na képp koo xam ne yaa ngi toppatoo suma sunna di ko dundal, nee na kooku sopp na ma, te ku ma sopp man ak moom ñooy bokk dëkk ay kenn ñu feeroo def. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban an-nar wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.